asalaamaaleykum mbokk yi Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV Ablaye Ndiaye Gualgou ñëwati na mbokk yi gis ngeen ko ceeb suukar vermicelle lépp indiiti na ko ci suukaru koor gi mu daan def chaque année gis ngeen ko mu ngi noonu Ablaye Ndiaye Gualgou doomu Gualgou Ndiaye gi ñëwati na ci département de Tivaouane bu fi jógee nag Mboro la jëm mbokk yi nañ ko ñaanal yàlla defal ko mu gudd fan loolu te wér lu mu am bokk na ko waa Tivaouane mu ngi noonu oto yaa ngi noonu taxaw ci la ñuy yàpp li nga xamante nii mooy bagage yi di ko yóbbul néew di doole yi Ablaye Ndiaye Gualgou daal yaa xam li nga bëgg yàlla na ko yàlla def mbokk yi ñu dem Mboro te ñëw jërë ngeen jëf. waaw comme ni ma ko waxee Tivaouane rek ñu ngi gannaaw bi ñu sant yàlla di sant sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi kontaan aussi ñëw fii nga xam ne mooy Mboro ñu cosaan comme ni ma ko waxoon fan yi passé sama interview dafay Tivaouane ak Mboro dafa nekk dëkk yoo xam dañu xaw dañu xeet si ndax li ko waral mooy sama woy jur góor comme ni ma ko waxee mu ngi tëdd fi suuf Mboro sama woy jur jigéen mi ngi tëdd suuf Tivaouane donc mu nekk dëkk yoo xam ne vraiment dëkk yu cher si man lépp loo xam ne am naa ko su ma soxla andi ko sama donc moo tax bu ñu jógee Tivaouane def remise symbolique moo bëggoon ñu ñëwaat fii tamit def remise symbolique au niveau de Mboro. bon fii tey yàlla def na ñu fi andi 10 tonnes de riz ak 400 brocs sucre donc sur les 35 yoo xam ne daanaka daf yaay 10 tonnes yoo xam ne ñu ngi fi ak 400 brocs sucre yoo xam ne ñu ngi fi donc ñu fas yéene ko jox population bi donc moo tax ñu woo le sous-préfet woo le maire bi ngi doog egsi Moussa Diaye woo aussi honorable député Cheikh Diaye ak bàjjenu gox yi nga xam ñoo fi nekk pour yëbbal leen ko comme ça ñoom ñu mën a taxawal yenn comité boo xam ne dina mën a nekk en approche ci li nga xam ne président dafa fi def donc li ñu jiitoo aussi mooy vraiment remercier population bi remercier aussi le président de la République parce que mesures yi nga xam ne jot na ko jël tey président def naa ni taxawu na Sénégal ndax si ndimbal waxuma seen ndimbal alimentaire bi nga xam jot na ko def mais ndimbal si société yeeg si lépp secteur bi nit ñi président am na si ay ndimbal donc te loolu aussi ñu dañ koy saluer donc su loolu dañ ko seen a toppee tànkam donc jàppale askan bi jàppale population. mais laaj dañu gis ne ren formule bi dafa changé dañu gis daaw ni nga ko defee woon ren nga changé ko lan moo waral. waaw xam nga danaan joxe tàndarma ak sucre lañ daan joxe boo ñu xool tàndarma bi ren vraiment prix bi muy jar daanaka ëpp na toll na njëgu saako ceeb moo tax ñu préféré jël ceeb bi à la place tàndarma bi jël ceeb beeg suukar si joxe ko donc loolu moo tax ñu gis aussi daaw da nga doon tiré ay biomac ñu gis ne dafa mel ni da nga ko dugal ci biir social bi nga bon dugaluñu ko sax ndax biomac comme yàlla def na maaka moom ren amul donc lii dañ daan def rek dañu continuer mais c'est dañuy inverse dañuy changé kii rek tàndarma lañu jël changé ko ak suukar ndax dëkk yi nga daan dem di fa joxe ci laylatul xadar bi dafa arrêté wala lii ci lañ bokk non loolu arrêté parce que ñun lii dañ suukar ko dañ ko doon ci at bu nekk dañ jël tàndarma ak suukar tas ko ci diggante Tivaouane département bi yëpp donc loolu lañ fas yéene incha allah tamit si laylatul xadar dañ daan def aussi ay ndogu yu am solo di ko jébbal bon incha allah bu ñu si tolloo dañuy xool nan lañ ko mën a def nan lañ mën a changé formule fexe ba jox ko nit ñi jëriñoo ko incha allah. man maa ngi tudd Moussa Ndiaye nekk maire Mboro. ndax bii mooy première fois Ablaye Ndiaye Gualgou ñëw di jëflante yéen ci teranga bi mel ni rawatina jàngoro mbas bi nekk. waaw Ablaye bala maa egg si toolu damay sant yàlla di sant Ablaye di sant bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi jàpp ci luy saafara mbaa luy toxal jàngoro mbas bi si rawatina fii ci Mboro Ablaye nag dafa nekk suñu rakk yoo xam ne tey jiitu ci muy liggéey askan wi fii ci Mboro ak tund Mboro ñu naan pratiquement ci département Tivaouane yëpp mi ngi koy def te yàlla tax mi ngi koy def ndax ci la bokk ndax doom képp xam sama baay ngaal bu Njaay doomam tànk bi mu taxaw rek dañ si mën a séntu suñ ko séntu woon daanu na maanaam fi papaam daanu daal taxawee taxaw def kon ñu ngi koy sant sama rakk bu baax la yu amal njëriñ askan rawatina nag li nga xam ne dafa tase ndigal président Macky Sall pour képp koo xam ne mën ngaa jàpp nga jàppal askan bi. donc maa ngi sant yàlla bu baax bi ma yàlla boole ma ñëw fekk ñu tey Cheikh Diaye maanaam député Cheikh Diaye ci li nga xam ne suma rakk def na ko di Ablaye Diaye lii jëkkeewu ko fii rek ba tàmbalee ci dëkku baayam yóbbu na fa fukki tonne ceeb ak diwlin ak sukkar yóbbu ko ci dëkk waajuram bu jigéen li ma xam lu mu joxe ci département Tivaouane ci ceeb ëpp na 150 tonnes ak yeneen dëkk yu fa nekk fu mu nekkee diwlin ji bokkul sukkar si bokkul kon boo amee rakk joo xam ne nii wa tabaarakallaa
muy def jëf ju baax di wax jëf ju baax jamono bu nekk doo def lu ñaan ko yàlla guddal fa tamit ko wér ndax sunu mbégte la sunu ku ñuy sagoo la ku ñuy tiital la parce que lu yàgg-yàgg man dox na gis naa ay moroomam yoo xam ne nii am nañu li ñu am nañu li mu am te defuñu li mu def comme ni ko préfet waxee léegi kon bu ko suñu borom xiiree mu jaar tànk yi way juram duñu mën lu sant suñu borom subhanahu wa taala te ñaanal ko yàlla guddal fanam tamit la bu ñu amoon ñaar yu mel ne moom ci département bi kon département bi leneen la ñuy wax xam naa ne li ma xam man Cheikh en tant que politicien bu weesoo xam ne amul benn parti pris du sama rakk du sama dara ma gis ko mu def ko ci département pour président Macky Sall wallahi azim bu amoon ñaar kon président mën na tëdd nelaw ci xaalisam ci taam ci dajale ay nit donc ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam damay ko wér te defu ko damaa bëgg nit ñi xam ne li muy def ko def li wàjji lay taala li lay war a soli yi bu fekkoon ne ndaw ma tàkk la li ci Macky Sall li ma am moo ëpp ndaw ma tàkk am ñoo xam ne dañuy def pour bëgg ci lenn waaye ndaw ma tàkk leen moom daf ko def li wàjji lay taala ndax fii la dëkk ci département bi la dëkk kon li ma wax léegi mbay ci sa wotaan te mënaloo ko fii te fa bàyyam cosaanoo la ko tàmbalee pare ak junni ay magam kenn ku ne ci ay magam defal naa teraanga bëgg dem benn daf ma nettali benn mbir boo xam ne ni am na ko yéene def ci man ma ne ko loolu ëpp na du ma ko wax ma ne ko Ablaye yéenam dafa rëy Ablaye bëtam dafa rëy waaw dama ko yërëm yàlla xam na ko ndax dafa bëgg tout le temps def lu baax damay dama ne bàyyam de noonu la meloon soo bàyyi bu mu amul woon lu mu joxe day jël mbañoo sànga ko fii ba doon témoigne daal di feebar ak papa Mbaye bee daal di tëdd feebar bu tëddee amul woon lu mu joxe day jël mbañoo sàngoo ko xanaa nga ñoo jox xaalis bu jóg Ablaye tànk yooyu la jaar yàlla ko yàlla defal jaar bu ragal wallahi azim bu ragal lu la neex defal na nga fexare ba li ngay def mu tegu ci yoon ak ci yàlla bëgg bu ragal dara cat du la jàpp demu du la jàpp xërëm du la jàpp leen du la jàpp lu baax li nga xam ne nii moom ma defal honneur te suma qualité représentant de l'État président Macky Sall le gouverneur de région le préfet de département ma ñëw fii ci arrondissement Mewane particulièrement commune Mboro pour fekkee réception wu dund bu mu baaxee ay mbokkam ma wax léegi ci nasaraan ne du ko lépp ndax fële ma nekk ci Mewane président de la république daf ñoo xamal ñun autorité yi alxames bu ne bu 10 heures jotee ñu saytul ko képp koo xam ne nii ñëw nga jàppale ko ci xeex maanaam lu mu indil askan bi na société yi jëlee seen i millions ak ñenn ñi sax milliards s'il le faut di koy yóbbul président de la république lan nañu ki joxe téeméeri dërëm sax buñ ko xeebal bokk na ci xeex nga ne kon ci ñaari weer yi man li ma yéegal te bind ci tuuru Ablaye Ngal du benn du ñaari yoon ku tey bu ñëwee def lii mu tombeeg weeru koor indil ñu dund di ceeb di suukar indiwu ko fenn lu muy ci ay mbokkam man damay sawar ci ñëw fekkee loolu parce que xam naa ne day jàppale son excellence monsieur le président loolu laa wax waaw mesure barrière yi ma sama xarit laaj léegi dama ne ko ñun amuñ lenn loo xam ne lu ñuy inventé la lu bees liñ mën te nekk mooy li ñu président de la république tegtal ko mboolem sénégalais gannaaw ba jàngoro bi duggee suñu dëkk du suñu réew di mas nit ñi doon laam-laamee di koy dégg fu nekk mu dugg Afrique ñu ne déet mu dugg Sénégal ñu xam ne léegi kon mi ngi fi ci la commencé di wax nee naa jéegooy président nit ñi duñ ci def attention fu mu génnee wala fu mu waxee rek lu rëy a tax te nit ñi buñ ci bàyyee xel konoon heure bii dépassé woon nañ état bi couvre-feu état d'urgence dafa ko ci coobare boppam dafa ko pour tere nit ñi dem mais dañu ne jàngoro technicien yi ñoo wax jàngoro bi du dox amul tànk nit rek ko mën a yóbbu kon nañ wàññi dem suñ ko mënoon dakkal sax mooy gën boo ko mënul dakkal booy dox nga dox lu dox am lu nekk faral benn
ñaareel ba ñu bàyyi nuyoo bi nuyoo wante man de dama ne comme julli lañ asalaamaaleykum wa rahmatullah kum doyul man du ma la jox suma loxo ñaari weer ak lu topp a ngi nii suma loxo bii joxuma ko nit suma kër ku ko dugg wax naa suma njaboot ku dugg ne salaamaaleykum bu raxasuwul lu mu wax bu leen ko tontu te génnuñ ñu ngi ci biir kër ga donc loolu ay mesures la forte yoo xam ne ni moom la ñu suñu kilifa tegtaloon dégg nga de marché bi xam nañ ne c'est un lieu de rassemblement yi tere nañ ko à partir du couvre-feu et de l'établissement mais nit ñi mënuñoo ñàkk dem marché nag Sénégal suñu réew tolluwuñ ci confinement bañ ne bu kenn génn waaye daw génn dem jaba jënd li ngay jënd gaaw wàññeeku ñibbi yàlla mënu laa suturaal doo fa jëlee leen ca nekkin ba ca toogaay ba ci biir marché bi tam bu ñu respecter la distanciation sociale daf ko lum néew néew muy mètre jiw ak jiw ñu toog jàkkaarloo yàlla mën na leen suturaal takk seen masque parce que masque bi tam c'est devenu obligatoire comme dañ ne day génnee ci gémmiñ wala ci bakkan lay mën a jaar wala ci ay bët boo yeewee sa gémmiñ daf ko nii lu mën a génn mën naa des sa biir situation globale bi li ma wax léegi mooy que ñi ngi sant yàlla bu baax que suñu arrondissement Meouane bi nga xam ne ñeenti communes yi ñoo ko constitué di Mboro Darou Khoudoss Taïba Ndiaye Meouane ba bésu tey ñi ngi sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin amuñ fi benn cas buñ xam ne mën nañ cee teg loxo ne lii am na fi ci feebar ma dolli ci sax ne danaa génn sax arrondissement bi wax ci département Tivaouane parce que ci renseignement yi ñu am man ak sumay kilifa benn cas bañ fi doon wax kooku techniciens yi ñoo ne sax daf leen a jaaxal effectivement testé nañ ko mu positif looloo tax ñu yenn yóbbu jam ñaaji mais bañ eggee benn fan ñaari fan bañ ko testé waatee dafa négatif gisuñu jàng moom ñu libéré ko libéré booboo waral mu del soit Tivaouane jël ay bagages am ba autorité defal ko këyit mu jël oto ñibbi ba mu dëkk waaye nag comme dañuy fàggandiku on est dans la prévention te la suñuy kilifa administratif comme sanitaire ne comme ci dëkk ba mu nekkoon di Tivaouane lekk na wala jot daan na lekk ci restaurant te restaurant ba juróom benn jigéen na nga fa ñoo xam ne ñoo doon servir pour ñu mën a jël suñuy disposition nañ leen jël ñu ut fu ñu leen xam naa néew na ci waa Mboro ñoo xam ne seen dëkk bii lañ jëloon ñun pour di fi mettre en quarantaine parce que nag amul hôtel feneen wala ay résidence ci bésu tey bii fi ma toll fii suma oto 39 fanweer ak juróom-ñeenti nit indi nañ leen ci commune Mboro donc denc leen fi denc néggandiku la kese boo xam ne suba gu jot waa kër docteur ñëw jël seen tension seetal leen seen yaram ñu yóbbu ñu mujj ñi nag daa fekk yëf yi gën a tar kuñ ci jàpp tey jii wala kuñ ñu kii dem na wala jógee na ci dëkk bu ko am rek immédiatement docteur day def prélèvement ñu yónni donc boo demee tëdd te suba ga sa résultat dina ñëw mais même buñ ne négatif du la tere tëdd fukki fan ak ñeent fi may wax ak yéen nii soxna su jógee Pambal ànd ak ñaari doomam moo nekk à l'hôtel ak ñaar ñi nga xam ne ni ñooy ñibbi tey jii bu soobee yàlla bu ma fi jógee man ak infirmier bi dinañ dem léegi libéré ko te kenn ki di suma xarit sax finalement di xaritu Ablaye la moom parce que mi ngi ñuy xaar bu baax a baax nee na ma waxal Ablaye waa kër ga xaw nañoo sonn ma ne ko yàlla baax man nañ